Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Yaay mën a ñaw li ma jàng puso baa ngay lonku de. Yaay ay yaay looy wax ba jël puso bi dugal ko sa loxo bi. Ma loxo bi su boobaa machine bi lañ naan tegget boole ko sa loxo bi ànd ak moom dem ci réparateur machine. ay yow maa lay taal. ah baax waaw Fatma Thiam. ah ma chérie. sama yére bi moom vraiment gis nattaguma ko nag mais rafet na. kon neex na la. mais bien déggoo li ma la wax xanaa nattaguma ko waaye rafet na. j'espère que dina la neex. waaye Fatma Thiam la sama ongle yi. waaw sama ongle yëpp yàqu na. te yi ongle gel ma defaroon dafa jongama ba macha allah. su ko dindi. xanaa sama copain bi sëñ Modou mu ne ma naa ko toggal yaa sa lakk jën may dagg soble ba sama ongle yëpp gis nga noonu la yàqoo. man damaa xamul ana farak kaay toggal ma kaay lii lan moo ko tere su bëggee togg ñu ànd dem plage ba sa yaawoo dem lekk lakk jën lekk c'est bon wala yeneen plat yu neexi foofu mais moom daal nii rek. way sa waaj nu mu tuddati sax. sama far bi. waaw. Serigne Modou xanaa. waay. waaw. yàgg ngeen j'espère que yàgg ngeen. bien sûr yàgg nañu de. ah bon. yaay def nañ ay 3 mois yooyu rek. mujjee. waaw. yaay. wax nga dëgg nag yàgg nañ ni. waaw. xale tey yii relation bu yàgg. 3 mois sax ëpp na pour moom bu ñu ci defee 3 mois def nañ ci ay at. waaye nag j'espère que ni ku am jonga ma ju mel ni yow dina am projet de mariage nag en tout cas. ndax nga sañ koo wax damaa xam ne jonga ma bu mel ni man topp la chaque jour naan la kaay takk nga naan ko suba ginnaaw suba. te loo ci xamul ñàkkul lu ma yoree de dafa yor ba liw. comme xam naa daa préwul psychologiquement yaay. yow baa xam nga leen. dañ laa piège bon. piège lan. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeño sama ñeeño ñëw na ñeeño sama ñeeño ñëw na jëkkër sama ñeeño ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam ko koy ñeeño bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeño kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fi mooy caameen këru bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te moox caam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max.
découvrir leen gamme C-Max. Lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. Crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. Sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. yow baa xam nga leen. dañ laa piégé bu bon. piège lan xale góor léegi ñii dañoo dellu démb. bala nga attaque dañuy def comme magi démb ya dañ lay seetlu ba xam mën ngaa toog. nga ni ba xam mën ngaa fóot ba xam mën ngaa paase ba xam mën ngaa accueillir seen gan ba xam mën ngaa menace ba xam amoo gaaf cappoo ba xam wengoo yëpp dañ koy xool. waaw te yaay li nga ci xamul man xale góor yi méthode bi ñu jël instant bi stratégie bi ñu jël man damaa yéem ndax gis nga bu ñu bëggee fo dañ lay doxaan bu ñuy dem sortie ànd ak yow bu ñuy dem boîte soirée ànd ak yow fu ñu jëm yóbbul la teg la ca kaw nga yaakaar nag yaaray gaynde ga yow rek lañ bëgg. bu ñuy takk dem xool xale bu am qualité ni ko ciix takk nga jommi nag. pharmacie moo tax ma ne dañoo dellu démb léegi de bu ñuy takk moom dañuy dugg ci kër xool ka toog ca pontu dayam la ñuy jël taxawaalkat yi nag kenn du leen takk loolu moom maa la ko wax. loolu fulle nag. ay waay ay yaay man de li nga wax nii xoolal maa ngi ciy sax ñaqaale nii vraiment man nag sama bos bokk ci de day takk de. bu la leeree ni day takk rek baax nag. muy takk yow mi déjà rek xoolal commandé naa sama yére yi ma war a defee anytime. waaw baa sa góode. yaay wax na. day takk de léegi pharmacie am. di nga ma may benn 5 minutes rek ma defaraat sama ongle yi pause comme ça su may natt ñaw bi soo may jëlal photo xam nga rek waaye yaa ma gën a xam. ongle yi mën a feeñaale comme ça xam nga rek mu am cas. ñaaw ñaaw yow Mourou lan moo tax nga bëgg douce. mais yow Doucouré da nga yabaate. moi j'entre rarement dans la toilette. yow dans la semaine ñaata yoon nga dugg si douche bi. 1 à 2 fois par semaine. mu da ngaa tawat de loolu ku feebar dëgg lay def da ngaa feebar de. mais moi je me consulte. Tita. je me consulte trop de toilette c'est pas bon. loolu daal garaawul loolu lu tem nan dugg ci néegu yaa nday caam. oui. teg fa léwal ak deuxième bu gaaw dallu. la dame là il a beaucoup de problèmes. il parle beaucoup waaj dafa bari wax. Mourou bu ragal loolu laa daan di ngay wax sunu mafia la bokk. dem nañ ba bokk marchandise dañ koy jaay ay marchandise muy jënd. loolu problème c'est toi qui as prendre la engagement. yow bu ragal loolu nan dem ci biir nga teg léwal bu wow koŋ bu mu fekk nu fi. c'est toi qui as prendre la risque. si sunu risque la ñu ñaan ñëpp bu ragal loolu doo am danger. boo tolloo ci am borom kër maanaam nga toll ci jànku ni ko mag ñi di waxee nga toll ci ñu jël la nga dugg ci sa néegu sëy loolu responsable doon jigéen di woddoo càmmoñ warulaa teree dee fa nga war a dee kon nag jigéen ju nekk war ngaa bàyyi xel ne damaa war a jëm ci néegu sëy damaa war a tànnal sama doom baay kon njëkk mooy ci sa comportement ba góor gis la bëggal la boppam góor buy takk soxna ñeent yi na ko xool waaye ba ca gën ñeenteel ko mooy na nga takk ko am diine loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon yow mii di jigéen toll ci am borom kër solal col gu jot solo ni mu la neexee pour yow yaay attirer attention alors que mi ngi lay xool ci sa comportement solide day wax ni kii du sama yaayi doom. abal ma sa téléphone. nekku fii de faddu abal ma sa bos. abal ma sa téléphone ma woote xool sama bos fu mu ne. abal ma yow tamit. bëgg nga torop. waaw boo ko tëjee nu may wootee. ubbi lii nga def code. luy code bi. wax ma code bi. 21 21. ok déjà. 21 looy nëbb ci sa code téléphone mel ni ku def musiba.
ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yël la yeete ñooy doj te yaay nen bee. galerie mooy woote ci photo yi daal ngay woote. moo ma neex damay xool sama doom nga di loo defee dama lay bàyyi noonu ngay utiliser sa téléphone nu mu la neexee rek te duma xam li ci biir man bokkuma ci waajur yooyu di bàyyi seen doom ci laisser aller je regarde le téléphone de mon enfant. Je vais te dire quelque chose. C'est une question. Tu sais qu'est-ce qui amorce la bombe qui fait sauter votre génération-là? Ce sont ces nouvelles technologies-là. Ces nouvelles technologies-là, c'est une bombe pour vous. Et ça saute quotidiennement sur vous, la jeunesse-là. Parce que ni ngeen koy utiliser baaxul. C'est pour cela beaucoup de parents doivent regarder le téléphone de leurs enfants. Mais c'est privé, papa. Ah, man loolu privé wul ci man de. Les enfants là, il faut regarder leur téléphone. saa yeewoo ñu def la yaramu ne te it doo koko sañ a bañ. Mais tu sais bien. Hein? La musique est bien, la tonalité, tout est bien. Merci. Mais ton diction et ton parole est correct. day correct. li ngay def sa baat bi baaxul. Modou xanaa xamoo yaa ngi kuris si biir say kàddu te yëgoo ko. Oui. nga ni je fais de la bonne musique xanaa xamoo musique gu démb ak tay bokkul. c'est bon. waaw bu dee bu démb bi mën ngaa musique lépp teg waa noonu. do ré mi fa sol la si do yëpp day ñëw. c'est vrai c'est ça. mais actuellement da ngay gis ko xamul dara dugg studio way génn contre temps nekk ci beneen temps. studio bi dafa am benn logiciel bu ñuy wax autotune muy organiser war way bi bépp contre temps bu ci amoon mu indiwaat ko ba ranger waat. c'est la technologie. voilà mooy waral nag moom mu yaakaar dafa aay. bu ñu ko wooyee playback lay def mais du mën a laay. comprendre nga. ok je comprends. Ni on reprend. ok. ñu dem. juddoo cim réew màggee cim réew. et dans le pays ainsi sans croire. amoo fa baat amoo fa yoon. tu n'as pas de parole à partager. yaa daj am. Modou. oui. sama kaw la Doucouré. Modou sama néeg attaaya pour lan. Modou de moo ne man nan dugg ci néeg bi rek daal di jàpp nga am xool lu nu am. mais Doucouré waxal li am. répétez le mot s'il vous plaît. Modou waxoo ma fii di ci buntu toilette bi ni mu nan dugg néegu yaa day caam waxoo ma loolu. bon mettez-le dans une phrase. yaa ne ma nan dugg néegu ma yaa day caam. Doucouré li nga wax amul. yow yaa ma fekk si biti génne gaz bi génne les matériels ne mën nañu dugg si biir. même bu la jàppale wu dëgg. waa doy na yéen yëpp ngeen ma torop Doucouré yéen bu tilim bi xam kañ ko jël fóot tànk mi tilim yi yow sa veste forox bi sa foog yu sew yi mel ni picc xam nga yow for sollu gàtt loolu la amoo benn forme duñ leen may lépp ngeen jël lépp de yéen yabaate ngeen de. madame maintenant on est en groupe il faut on fait travail ensemble. ñun nit ñu ñuul moom dama defe ni sunu borom daf ñoo alak rek ci loolu. da ngay dégg sax ku jël temps moom jënd connexion nekk fu ko neex naan nit ki tey man nangam tey laa lay def mais nit ki booy nangam taan ak di ko def da ngay ñëw dóor ko waaye dinaa la nangam taan ci ay parole saaga xas génne awra defante ci téléphone yi. xaayu sutura baaxul. bugguma nga bokk ci xam nga man fu ma ko teg ña seen yaay daan sëy yu baax ya juruñu doom juy nekk ci internet bii di saaga ay ndey ku ko ci def vérifier nan la ndeyam sëyee woon
ni seen yaay yi baaxoon sëy correctement ak seen baay yi duñu jël mukk téléphone di tiim nit àdduna di leen xool ñuy saaga nit ñi ay ndey. doomu gor nga dama bëgg nga def yëfi gor et puis xale yu góor yi ñenn ñi du ñëpp nag dañ leen ni doxaan seen baay yi mel ni man tëj leen duñu mën a jot ci yéen ñu leen di envoyé ay images yu bon yu porno di leen won nan la ñu bëgg a sëy ak yéen di leen won seenu wëyu détourné seen xel jaxase leen ngeen rëcc seen parents yi nag topp ko di nangi balaa ngeen koo regretter fekk ni wees na ay message yoo xam ne day raxas xelu xale bi formaté xelam wala nga tëdd ba guddi ñu xam ni mënoo leen jot ñu tëdd seen biir néeg imbécile naan la noo fanaanoo loo sol naan la wan ma li nga sol waaye nan nga fanaanoo bu ko defee nag nga gàtt xel yow tamit mu di sab mbaaj ji di filmer di leen ko envoyé ñoom it bu ñu xulloog yow rek wala saa yu leen neexee rek ñu balancé ko jeex na verrouiller sa bopp tëjal sa bopp ni ñuy def kànnaar bul may kenn accès ci sa jëmm ji xoolal ñi am fulla ngay ànd ak ñoom ñi ñàkk fayda nga teg leen fa ni yàq bu naqari. papa man dofuma jinne jàpp ma yi nga yaroowuma ci kër famille fii laa yaroo mais sama yaay dafa tëddee jaaxandaay doon ndey ji seex ñëpp fii ñëw te loolu ñi fii ñëw di wax seen soxla man maa ngi ubbi samay nopp bu baax di déglu di xool fii nii laa yaroo te duma def erreur yooyu xabaar man di sama xel du dal fii ak sa yoo de damay vérifier de depuis ngay julli waaw sa moroom mi chrétien yi bu dimanche jotee da ngay gis ñu dem seen église pratiquer seen diine waaw lu tax yéen doomu jullit yi ñu ci bëri du ngeen julli catholique yi sax bu dimanche ñu dem seen église kenn ëpp leen fulla ak fayda waaw man mu julli man may julli de lu tax ngeen génération bu ndaw bii du ngeen julli rek man damay julli yow yaa ma dul gis maa la jur waaye sama ndaw la nga je te respecte je t'aime très fort waaye bëgguma ëllëg gi si biir nga jéppi ma ni sama papa yaruma woon je suis très rigoureux ci sama éducation envers mon enfant ma femme et ma famille. nag ñun dañ la bëggoon defal surprise ñun la neex ñu waxtaan ma ak moom ma ne ko nan dem néegu yaa nday caam buñ fa duggee defaral ko liwul waala bu tooy xepp bu ko defee ñu bett ko xelli ko loolu mu nekkoon objectif bi. bien sûr. comprendre naa mère Modou na dem dans la rue. waaw loolu ma ko teel a wax. maa ngi dem rek. déedéet ngeen teel ma koo wax. waaw ne leen lii wala la defal surprise ma xam ne man da ngeen ma fa surprise. ah surprise boo ko waxee sax la. ah déedéet da ngeen ma ko woon teel a wax rek man ma xam. waaye attaque yi am na xorom pool. Oui, y a de sel polé, il y a de nana polé, il y a tout, hein. Oui. Oui, du coup, Modou, pour l'indou ngeen attaque bisaab day faj tooy. Non, attaque bisaab dafay joxe globa rouge. Ça donne beaucoup de sang. Loolu baaxul. yow Modou kan moo la wax bisaab day yokk deret. Mais je l'ai vu en France. Là-bas, aux transmissions sanguines, on a beaucoup besoin de sang. mais dañuy jël bisaab boobu. daal di koy baxal. bu ko baxalee bu ko defee loolu dañ koy jël def ko ci poos yi. bu ko defee moom la ñuy def ci banque yi. s'il y a un malade sur un accident ou il y a une malade ñu jël ci bisaab boobu daal di koy yóbbu. ay Modou yaa ñeme yàlla. foo ba say gisee loolu yow deret ba amul la ñuy woote doo la sang woo ñëpp ñëw ñu ñëw. bu nu ñëwee ñu may deret buñ paree ber ko. groupe bi groupe A groupe B groupe li ba mu pare ñu saytu ko. xool ba xam am na feebar wala amul feebar bu am feebar teg la nii bu amul feebar ñu teg la nii. dégg nga bu fekkee ni da ngaa soxla deret. ñu defal la sa boor jox ko sapeur bi wala infirmière bi mu dem jëli ko defal la sa deret. mais kii fu mu gisee loolu. daam bi fu mu gisee loolu. yaa nday caam mii. man mi nekk si réseaux sociaux yi bokk ay groupe yoo xam ne di dugal loolu la ñu dafa alerte. une femme bi vient d'accoucher. urgence deret ñu daw maye ji accident am na nga daw maye ji. yéen ñi sax da ngeen a war a maye. kon yaa nday caam man mën naa maye deret. yow mën ngaa maye deret yow. kon kay ça fera l'occasion te dégg naa booy maye deret dañ lay jox sandwich.
Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. kon kay ça fera l'occasion te dégg naa booy may dara dañ lay jox sandwich. waaw kañ la ñuy dem. heure bu may dem naa la yóbbaale. jeex na. waaw man moom j'ai pas de sang à donner. parce que man dama maigrir je ne peux pas donner mon sang. maigrir dama maigrir. yow ñu la gën a maigrir ñooy maye te du kuréel mi yaa ko ëpp. yaa lay jàmm bu ma xeeb de Moodu mii mën naa nekk ku ndaw maa ko gën a fees deret foofu ñàkk bokkul ak ñàkk deret de nitu deret laa de. Moodu mi ne mën ngaa maye dañ ko soxla de. di nga koo soxla. waaw baax na. jeex na yow daal dina xel léwal léegi. maa maa ko de. waaye amul solo. dugg waaw. man tey ko ba fee. ma jàpp dafa ma caan te li muy defal. jeex na caam jërëjëf. gis nga àdduna lépp mat naa la. c'est ça. instrument yi bu doon en Europe la milliardaire ngay doon. oui je l'ai vu en France. da ngay jouer un spectacle avec beaucoup de public nga yor instrument yi bari benn di ko jouer exemple. c'est quel rythme. oh c'est le rythme de tabala. doomu topp bu doon spectacle Europe la doo dem. waa fan la ci am. waaw yow xoolal statut mariage yaa ngi mel ni turleeg màlle. xew de. bari na daal statut yeeg anytime yeeg heure ménage ci kaw lal bi xoolal li ñaata mariage la 5 mariage ci tey. gis nga xale yu góor yi dañoo engagé dañuy takk ci xale yi te nag sax xale yu góor yi bu ñu takkul xale yi yéen ñi takk leen dañoo bëgg sëy daa xew de. xam nga lu ñu bëgg toog ci kaw lal bi baa muuru kol gu weex gi. ñu bind leen heure ménage. jeex na loolu la ñu wër. man daal façon bi ñu koy defee nag léegi moom vraiment j'aime pas. anytime yi. sol ay giiri olof grand bu fii takk ay fer fii koo gis rek mu ngi def loolu man daal loolu daal j'aime pas. grand boubou yi moo la dérange. neexuma. mais grand boubou yi cosaan la dimanche yi. xanaa xamoo bu njëkk xam nga lu ñu doon def. enterrement de jeune fille. nuisette. lu war a dugg biir néeg guddi nga génne ko ci mbedd mi ñëpp gis ko teg ci seen bët. xam nga loolu du suñu aada. ñu indi fi grand boubou. ak grand boubou suñu cosaan la dafa rafet liñ ci rax rek mooy becco yu ñu ci dugal. yëkkat ci seen sër yi di wane seen becco ñëpp jot ci. moo tax nag xoolal ma bëgg a def lu kenn deful. comme yow styliste nga damaa bëgg nga defal ma lépp ñawu kabooy ma solu kabooy. kabooy. waaw daal def samay hôtesse fii 10 fii 10 muy 20. def sama xolal casquette yooyu xolal. waaw laaj ma lu ñu ciy dolli. ay pistolet. yow baana. yow bi seen temps bi yàlla moo ko fekkee. ay yow ana ay temps yi ma pistolet. yow nag yaa bon. yow nga woo ay nit ba ñu ñëw nga génn pistolet. yow wax yi def yooyu la. yow noo jëlee ay temps yi def ay kii ay kabo yore pistolet. yow ñu lay maye nga sëy doo leen ci jàkka ja diglu li la war a wax ci waray fu sëy nga doxee ko waxee ko. yaay. ay temps dama koo bañ sax man def ay fer teg sa bëccëg yam fii teg ci fer ne fa naan nii di ma ne. da ngeen loolu te néeg la war a yem sa néegu sëy la war a yem mu rek ñu ci doom di baax. ay dëgg la. yow waxatuma na yow ngay indi pistolet. mais pistolet boobu soo ko déggee xam nga dama nekk pour tiital rek xam nga njëkk yeeg goro yi nekk ci kër yi sonal seen jabar yi loolu dong tax ma indi innovation bu bees boobu. xam nga naan ko nii rek. defal ba mu neex. defal nii ba mu neex. waaw gis nga moom. loolu tiitaratul njëkk yi de. yow de bu doon may sa goro sa jëkkër boo ñëw ma lay fase. waaw yow ngay ñëw di sëy si wala indi jàmm indi pistolet
naa wër sa mbokki jëkkër dina ko bu na takk. yaay sax loolu dafa tiitalatul njëkk yi xam nga lu leen tiital léegi. lu baax. yor sa vax joxe yor sa or joxe yor sa xaalis joxe fekket jàmm. jour bii nag lii de nag moom nag question bii ma laaj nag ëpp na nag. ma xalaat émission boo koy def dañ lay tegal feuille de route ay jour bii damaa tardé damaa ñëw rek songu émission bi sama question bii ëpp na de bii nag jàll naa de bii moom li ma laaj ëpp na trop waaye. Fatma Thiam nit ki booy ànd ak moom ko wax dëgg. kii wax ko dëgg. nee ko nekkul ci dëgg. defal ba mu neex la. kii yu bon yooyu de lay wër. defal anytime man sax bu la neexee nga boole ma si ko. yow moom doo anytime far jàppaloo sa bopp nga doo am jëkkër waaw ndax rek la woo bu ñu waxee nga sa zipp bu rëy bi sa robe bu gudd bi ne ci kër gi di bale kër gi rek nga mel ni jaan ji summi ko. ay jaay maa ko wax. may noo ko sama papa. moo jaay ma soofe xool ko te bu ne ma maa ko na nga sa maam bu góor woo ko sax mu ñëwaale dama naa faale man génn ci li nga ne. yow ba déglu ma rek yow ba fi ñuy sóobali waxi dof rek nga fi wax. waaw nekkal nit te nga nite Fatma Thiam booy ànd nit dee ko dëkk pistolet yi ba nga ñëw si kër indi woo ko fi woon kon doo fi dugg. yaay de des na tuuti yow atelier bi dootoo fi teg sa Fallu Rahman ndeysaan naka baax. da nga ñëw la kaway bi ndeysaan. bis boo ko ñëw la ci pistolet ma woo Bamba waaw. bi yóbboo nga dem wax ak sama maam. sa maam Awa yow tamit tu ma dérange maa ngi doon seetaan émission bu lu xewati. sama maam fee la dem toog sama atelier yaay cliente mbaa ngi foofu toog di seet sama yaay mu dem toog fa di wax ay waxu démbam yooyu nga xam ne jamono bi léegi dafa changé. waxu démb ak waxi tey mooy lan démb kay mooy ànd ak tey jaxasoo. mu nekk fa naan ko ay anytime baaxul anytime dafa lii nii def ba yàqal ma fi anytime maa bañ dem. waa léegi man j'ai juste une question yow li sa maam di def moo la naqari wala incha allah sa anytime ngay calculer mu bañ a am wala dina am. papa day yàqal sama yaay. kon yow kay sa anytime ngay xalaat incha allah takkaguñu la bàyyil ba ñu agsi ci ak jàmm rek. dafa war a bàyyi ma nii lay def ma war fi anytime mën a ay déedéet ay démb ay tay ay. sa anytime kon yow day anytime mi ngi ci sa xel. anytime la ma. waaw baax na ba ñu àgg ci ak jàmm rek ñu xool. moom si boppam moo war a maanu. kon Awa yow xam nga maanu. waaw lu tax duma ko xam yow nga mu koy jàng chaque jour léegi moom doo dem wax ko loolu. waa baax na woon ma xale bu jigéen. Awa Thiam mooy jànk ndaw mooy ñami kër gi. Tukure mooy xaritu kër gi. baa xam nga ni man bëgguma sa ataaya. merci beaucoup. oui. dama ni man bëgguma sa ataaya nga merci bëgguma sa ataaya. bëgguma ko. waaw sa décor ataaya laa bëgg. d'accord merci beaucoup. Modou ne classé ataaya. oui. naar bu la gis wala waalo bu la gis jug taxaw. d'accord merci. xelil léwal bi. ça va. xelil Modou. Voilà. Doucouré, avant de xelil le rôle, il faut qu'on discute. Discuter. Parce que bon, ton célibataire est trop duré. Parce que tu crois que être un célibataire, c'est mauvais pour la pays. Wow. Bon, je trouve une solution. Une solution où? La solution, c'est que tu vas aller à la palais de la justice. Oui, palais de la justice. Palais de la justice, c'est l'avocat dans la tribunal qui fait la vérité. Vérité. Parce qu'il y a beaucoup de cas de divorce. Il y a des femmes beaucoup divorcées. Si. Et c'est plus facile, toi, si tu allais là-bas dans l'affaire, après une femme de divorce, pour te faire dans la mariée, c'est plus facile pour toi. Modou jërëjëf. nit ku baax nga nit gënu la ci àdduna. Merci. waaye bul inquiété ci man am naa ku may génnal. Ah bon? waaw dama am ku may génnal waaye xam nga dama la ko mën te présenter. Mais c'est qui? Fatoumata Dëmm. Ndeye Fatou Dëmm mais c'est qui Ndeye Fatou Dëmm? Gelu rab la moom weekend lay ñëw seet si ma. day jëflanteeg man lu wow koŋ. jigéen mënu ko de. Mais Doucouré, beaucoup des hommes sénégalais ont le problème de ça. Problème un vampire de la nuit. Mais ça c'est pas bon. Mais il te fatigue. waaw du la laaj dépense du la sonal ci goro njëkk yi duñ la laaj
fët te day jëflante yow lu woo koŋ lu kawe. Mais tu ne le vis pas et il te fatigue dans la nuit. Et ça, c'est la empêche dans la affaire. Tu ne le vis pas. Je le vis maa ngi koy gis weekend day ñëw. moom nga yow da xëy rek. waaye sama yaay nag kaay ma xamal la ñun ñii ñëpp lay dugg ci sunu problème. waxi anytime yooyu ngeen doon wax nag c'est pour vous rassurer aayul. ndax anytime dañoo war a ñaax jigéen ñiy sëy sax ñu di ko def. ndax it ni boo bokk. yaa xam wolof nga séeréer nga tukulóor nga bis boobu nga am ñu solol la sa solu aada ak sa solu cosaan. nga solol ko say copine solol ko say njëkke bu ko defee ñu lay xamal fan nga war a teg sa tànk ci sa néegu sëy nan nga ko war a defee lan mooy sa aada lan mooy sa cosaan ñu lay xalamal di la woyal di la xamal fi nga bokk li la war sa sëy li la warul ci sa sëy. anytime baax na dara nekku ci. waaye nit ñi léegi dañoo defe ne anytime daal mooy tey la sama dernier jour jeune fille déedéet du loolu de. anytime lu baax la nit ñi nañ ko utiliser niñ ko war a utiliser. Mauritanie gii boo demoon ñi di ko def maare day taali nu rafet lañ koy defe di dóor ay maq doom ca kaw sol lu yiw di ko def di sar xolle dara nekku ci waaye def leen ko nu yiw rek. kon daal maanaam ñun sunu affaire yooyu ñi ñuy jël di ko takk nii ak sër yi kon loolu garaawu ci daal. lan lëmbal yeeg fer yeeg sëri nocc yeeg yooyu. waaw aayul loolu aayul. waaye loolu xanaa xamoo épreuve la bu say njëkke toogee say waa kër jëkkër nga sol sa sër bu rafet teg say fer daldi dégg nga maam fecc jaayu sa mbaxal yëngal wane say tànk yu rafet wane ni sa ndigg baax na cangul wane ni bu ma jàppee sama jëkkër tey laa koy yóbbu laa bi siina xolal fer ya la neex yu mën a jommal sa jëkkër parce que dañ ko koy nettali moom du fa ne say njëkkee ngay wan sa bopp wan leen ni samay tànk rafet na sama ndigg mën naa koo yëngal ñoom bu ñu demee rek dañ koy nettali sa jëkkër ne ko ka nga jël moytu ko wuyu la dinañ ko dee ko góor gi de ne ko ki nga jël defal attention ci moom ndax mel na nii mel na nii mel na nii mel na nii. waaye yow oui. Modou kii lu téléphone yaa Ndeye Thiam. Oui, c'est son téléphone. Xoolal TikTok bi TikTok yaa Ndeye Thiam. Il y a 10 039 abonnés hein. yaa Ndeye Thiam lan lay liggéey ba ñu koy suivre ni ñi ko bàyyi xel nii. C'est une femme d'affaires hein. moom ay mbiri démb rek la ci dugal di. C'est un ancien homme. waaw. Oui. ay pettaaw ay or. Modou gisoo benn mbir. oui. léegi est-ce que duñu jéem a live ñu live ci ñu jéem a live. 2 minutes rek. fër. ñu arrêté balaa non. Portable c'est personnel. waaw. Le téléphone c'est privé. amoo ci nekk. Non c'est son téléphone. Le téléphone c'est personnel. Non ne touche pas son téléphone. Et cette femme il va waaw. pour ragal lii bu ci live fee ma ak yow mën nañ fi jaare nit ñi xàmmeenu. c'est pas sûr hein. man maa la wax nañ ko def. bandi ci sa jëkkër aayul moo boobu nga baal ma ñu naan caga nit booy caga danga caga ci sa jëkkër lew na la góor lu ko jommal la bëgg ci biir néegam nga suturaal ko ci biti ndax góor moom amul baat ci biir néegam bu guddi jotee bu buntu ba tëjoo xale lay doon te yooyu noonu ngay wax épreuve la wane sa bopp la jaayu waaye nag boo ko dee organiser nañ jël portable yi dajale ko teg ko ci ak leket wala tëj bu kenn dugal portable bu benn caméra dugg ndax waru leen koo filmer du ko dugal ci réseaux sociaux yi surtout léegi da ngay gis xale bu jigéen bu jël sëram aj ko ba ca kaw léppam génn ñaaw na te bu doon man maa yéen sax duma ko tuddee anytime de waaw ene chrono laa koy tuddee ndax
compte à rebours la waaw muy décompté chrono bi di dem di décompté ndax minute ak seconde bu ak minute bu dem rek yaa ngi gën a jege sa néegu sëy ngay gën a soli say xarit di dugg ci sa néegu sëy ba manifestation ba jeex fête ba jeex ñu dugal la sa néegu jëkkër du dëgg defal leen ko nu rafet incha allah boo koy def bu ko kenn filmer bu ko nangu ndax ëllëg a tax xamoo fu film bi di àgg te dangaa war am ay doom te réseaux sociaux dafa garaaw de ay at lay toog. waa kay papa jërëjëf merci beaucoup. merci jërëjëf. sa wax bi jàngat naa ci lu bari waxtaan bi vraiment. très bien. awa kon maa ngi dem. ndalal la te yiir la mbodi bu ñu benn xeet wala waaso sama sant bi dëkkul fenn. mais rusuma sax. lu ma lay rus awa. yow papa rusuma kii toog ngay wax yi nii. waaye yow ngay jigéen comme moom war a am jëkkër ëllëg. man éducateur laa damay éduquer nu mu gën a yiwee li ma fi wax lan moo ci yiwati ay jigéen ngeen da ngeen ni takki fer ak yooyu ëllëg gi si bi da nga war a mën a am jëkkër. waaye loolu moom dëgg la moom. gis nga yar ak xamle boo ko dee def da ngay jaar ca digg ba nit ki xam li nga koy wax lan la. ñu bëri seeni doom a ngi juum yooyu la di côté ay wax ak yooyu. man bëgguma yow ëllëg nga am jëkkër nekk complexé dama bëgg sa jëkkër xam ne nandi te dëgg nga aw nga ci loxo yu wóor. ah waaye yaay da ngay ñëw ni ko fang daj. mais daa mel ne da nga leen di encouragé ci li ñuy def mais moom kii man lay feral ku ñëw yóbbu allo waaw naka moom ça va alhamdulilah. ah ñu ngi ci ba tey waaw d'accord c'est bon waaw baax na merci waaw. yaa xoolal. day am nga ne du fi amee te nga nangu toogal. ñi ñu sa compte TikTok live. sama TikTok man di live. maa la wax lii. ñii yabuñu ma. du ko def ñii. mais amuñu ñii yabuñu ma ñaax yow. yaay nànk rek nànk. ñii ñu am fi compte jàmbur. waa xoolal du ko réew. guitare nga formulé ko par bongo. bu na jaay ma jigéen. bu na jaay ma jigéen. bu na jaay ba jolof ma reet naan. bu na yaagal ma beeg. waa jolof di jot naan. ba réew ma naan ca Modou. tabali bella bala bala bali bala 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 bala. bu mu yegg. ñi la yabaate. waaye yow. yéen ngeen ma ne ngeen attaaya leen ma ci leen fi. ngeen di sama téléphone ci live. xaali mooy manque de confiance. téléphone jàmbur kenn du ko laal. mu yéen xoolal kii moom. boo defee sama téléphone ngay live. sama téléphone pour lan ngeen koy jël di ci live. sama TikTok nga xamante ne dama am ñoom yoo xam ne dañ may topp man affaire cosaan lay wane. yu fiy démb ngeen ma seen yu ñàkk fayda yi. ah waaye jug leen gaaw leen jugal yow. ci bitti. ku ma jox sax jug nga yow. rombal romb leen ma nii man. waa ñii lu ñuy coow. boo demee sama yaay laa tëddee. man gis ngeen ni moo yow. yaa gën a garaaw ñëpp. lu xew man daal moo tax sama téléphone bi di wax Farma Thiam fekk la ñuy laaj sama téléphone bi ah. Moodu. Doucouré. gis nga nit duñ la may lépp nga jël lépp. yenn yi xel moo koy mottali. et puis sama yaay mag la. gis nga man Fatma Thiam mii sama soxna bu ma gisee téléphone am di sonné sax duma ko décrocher. téléphone c'est privé. dafa mel ni li nga dugal ci sa biir poche ma jëloon sama loxo bi dugal ko ci sa poche. c'est irrespectueux. téléphone données personnelles ni nit ki moo ci nekk. kenn waru koo jël kenn waru koo laal. et puis lu ngeen di live ay mag yu toll ni yéen. Modou bii moom. non baax na bàyyil Modou bul jiiñ kenn. yéen wax rek mu ni Modou. vous êtes tous responsables.
yéen ñaan ñëpp la. yaay baax na yëgal leen. seen attaay ji ne ñu la ngeen jël ko. te mu amati. dabaate ngeen torop. et puis bu ngeen di attaay dem leen ci buumu piscine bi ngeen toog fa attaaya kër gi yaatu na waaye dugg ba sama biir néegu yaay di fa attaaya yéen ñi ñàkk kersa la sax xoolaat leen seen bopp li ngeen di doxale ci biir kër gi. ñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wade boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wade boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja